kaddu ndenkaan saa su ne ak kañ ci àndal tey jii ñu si ànd ak Cheikh Bass Abdou Khadir Mbacké ci kaddu yi ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha waxoon ci jumaa yi Touba. Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci làmmiñam laa nangoo bi ñu koree ba bis bi delsi ajjuma ji ci jëkk wax na ma ne man de jumaa ji dama ko def liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax lépp lu may def ci jaamu yàlla rek dama koy def ngir jëmmi suñu borom ndax loo tax ñu bind ñu waaye tuyaaba ju ma ci am addi Sëriñ Tuubaa la ko def julli gi ma julli si ajjuma rek lu ma itteel la ngir posté son digg Sëriñ Tuubaa waaye de àgg naa ci jaaxle ci nit ñi def daanaka metti na ci woon metti goo xam ne adduna jiñ ci bëgg dugal daanaka xaw na maa jaral ba julli ji moom ko ci lam kon nag taalibe yi ñoo ko déggandoo war ñoo xeñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha jumaa ji seeni commentaire ci suuf Khelcom Matin. Khelcom Matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey